nenu baxal nekkee di coow damaa génnee 675 voix yi amoon Mermoz Sacré-Cœur ñëw teg c'est ça la vérité. tey ñaan nit ñoo nekk plus fort reste plus fort reste ñu nekk député la moo 22000 voix nit am na ko nekk député plus fort reste la moo tax ñooñu ñëpp ñëw laxas woon ci benn liste te mënuñ taxul ñu nekk député kon sëgg dee si gidee la parce que vague bi ñoom ñëpp lay effacé. résultat yi amoon Dakar ci élection législative yi ñu weesu mooy Barthélémy Diaz xam na ne Dakar dañ koy duma mais il faut que mu daw dem buruxlu ci liste nationale pour def boppam liste nationale pour def boppam leader national pour jël Ousmane Sonko président Ousmane Sonko def ko alter ego créer dualité seen diggante ba sax bi ko président Ousmane Sonko di tontu wala mu koy recadrer ci violence bi mu doon jéem a instaurer ci pendant la campagne électorale ñenn ñi naan Ousmane Sonko mu ngi koy may li mu bëgg ma ne ndeysaan loolu de dara la ci dul bénéficier wu te résultat yi wane nañ ko moom liste bi mu jiite woon 222 060 voix la ñu am à l'échelle nationale. Pastef Dakar tête de liste bi honorable Abass Fall jiite ko ànd ak waa Dakar def campagne bu mucc ayib ànd ceeg surtout JPS Dakar ñu ngi am 222 675 voix à Dakar. Nombre de voix yi Pastef am département Dakar waxuma région Dakar département de Dakar parce que y en a 46 départements dans le pays et 8 circonscriptions électorales législatives dans la diaspora. Donc sur les 54 circonscriptions coordination bu Dakar li fi Pastef am ci voix moo ëpp moom Barthélémy Dias liste bu mu jiite lu mu am voix yëpp nationalement yooyu kii est-ce que ñun ay morom nañ soyons sérieux en fait. beneen bi mooy moom da doon jéem a def boppam leader national. Dakar sàmm sa kàddu ñoom Amadou Ba ñoom ñëpp renoncé seen candidature jox ko Macky Sall takk wallu PDS ñëpp moo tax mu doon wax naan Dakar mënoo fee gagné sëñ Moustapha Sy ñu ngi koy nuyu di ñaan yàlla yokk ko wér mënoo fi gagné PUR mënoo fi gagné PDS gagné fi Ablaye Wade gagné fi Karim Wade gagné fi Macky Sall gagné fi Amadou Ba gagné fi Barthélémy Dias gagné fi Khalifa Sall loolu la doon wax. kon nangu na ne ñooñu ñëpp la ànd ak ci intercoalition pour Dakar ñu boole seeni voix. bi ñu boolee lépp dañoo boole ba mat fukk ñu duma mooy 92 432 voix la ñu am à Dakar soit 25% des suffrages xam nga loolu mooy lan mooy Barth listam boobu mu jiite à l'échelle nationale 41% de ces voix Dakar la ko am département mooy yeneen sénégalais yi xamuñ sax ne ku tudd Barthélémy sant Dias am na mais 2 mois après. wala moins de 2 mois après waa ji moom non day am fitu taxaw conférence de presse di fëgg dënn leader politique la il faut qu'on nous aide nag pour politique du Sénégal xaw a sérieux tuuti en fait parce que les chiffres ont parlé. beneen bi mooy Dakar nag zone bu ndaw la zone bu mag la du circonscription électorale bu ndaw de 1224 bureaux la Dakar am waa ji ñaata bureau la gagné Dakar xanaa du ngeen ko laajte nag ñaata la benn bureau. waaw mais nag gars yi nag kii est-ce que am na légitimité politique jiite Dakar soyons sérieux moi je ne donne que les chiffres et ils sont vérifiables seeni mandataires ñu ngi woon seen plénipotentiaire teewoon na ci commission départementale de recensement des votes seen plénipotentiaire teewoon na ci commission nationale de recensement des votes à la cour d'appel voyez lii la wax voilà la vérité des urnes et voilà l'aspiration des Dakarois. C'est que le gars n'est plus légitime loolu mooy dëgg kon nag bu tombé sous le coup de la loi doit être appliquée dans toute sa rigueur loolu mooy di dëgg li ci des nag mooy di ko xamal ne kon résultat yi bu dee am na lu mu wane mooy mu ngi doon jéem a yéeg ndax boppam pour def boppam leader national waaye nekkul sax leaderu balcon mais loolu mooy dëgg. kon nag c'est vrai que c'est un jeune acteur politique c'est un jeune il est jeune mais c'est un acteur politique vieux Barthélémy Dias appartient au passé je le dis bien na xam ne il appartient au passé c'est-à-dire suñu génération ñun tourné nañ doo façon xeetu politicien boobu noonu moo tax maa ngi koy dégg mu nii la politique n'est pas faite pour les parvenus et les arrivistes
arriviste mooy koo xam ne xamuñu foo amee diplôme xamuñu foo jàngee xamuñu foo mus a liggéeyee cëpp ne lay indi violence ci classe politique bi loolu moo tax nga am existence waaye la politique elle n'est pas faite pour les incompétents la politique elle est faite pour les personnes lucides waaw ñu lucide ñooñu ñoo moom politique kon nag nañu xam ne yoon moo tax nekkatul député yoon mën naa tax du nekk maire te su boobaa ñun suñu yoon new ci ñun bu ñu deret laal waaw ñun waa Pastef non bu ñu deret laal il faut que ça soit très clair loolu nañu bëggoon a wax di wax ni ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm mais jàppoon nañ ne actualité bu am solo la parce que encore une fois mbirum ñi ñu tabb la seen légitimité ak seen légalité wu mandat kon képp kuy acteur politique Sénégal daf la war a intéressé waxuma la nga nekk ci gox boo xam ne da nga bokk suñu fal maire boobu muy maire Barthélémy Dias ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm ci seen déplacement et pour votre aimable attention merci. Bon, juste un petit résumé en français. Nous vous avons convié à ce point de presse pour vous entretenir de l'actualité politique nationale, notamment sur une question qui a défrayé la chronique en ce qui concerne le mandat d'un élu à Dakar. Et nous sommes dans une démocratie, et lorsqu'une question est liée au mandat d'un élu, d'un député, d'un maire, nous considérons que cette question doit nous préoccuper. Et en tant que Dakarois, puisque je vous ai convié à ce point de presse, en ma qualité de secrétaire général de la section communale de Pastef Grand Yoff, donc militant d'un parti politique à Dakar, mais électeur inscrit sur les listes électorales de Dakar. Et c'était pour évoquer deux questions. La première question est relative à la révocation. La première question est relative à la radiation de M. Barthélémy Dias de la liste des députés. Et lorsqu'un acte est pris par une autorité judiciaire ou administrative, la question pertinente qu'il faut se poser est de savoir quel est le régime juridique applicable. Ou cet acte tire sa source de quel texte de loi, de quelle disposition législative ou de quelle disposition réglementaire. Et en l'espèce, nous vous renvoyons aux dispositions pertinentes de l'article 61 de la Constitution du Sénégal et de l'article 51 du règlement intérieur de l'Assemblée nationale, qui est d'ailleurs une loi organique. Et qu'est-ce que l'article 61 de la Constitution nous dit? L'article 61 de la Constitution dispose que le député qui fait l'objet d'une condamnation pénale définitive est radié de la liste des députés de l'Assemblée nationale sur demande du ministre de la Justice. La même disposition a été reprise expressément et à la lettre par le règlement intérieur de l'Assemblée nationale en son article 51 in fine. Donc le